dëgër nga def ni ñëpp kay conseil boobu la am ci lu ma lay conseil jamono ji sa loxo càmmoñ sax jarta wóolu lii nag du dara loo xamante ne la ngelaw luy romb la rek day paase lu metti ñëpp lay dal noonu la àdduna des fois nga nekk ci ay moment difficile des fois nga nekk ci ay moment yoo xamante ne mooy loolu man na maa ngi lay soutenir bu baax di la wax je suis tout cœur avec toi di la wax ne la muñal te di la wax ne la sa Chine goog nga nekk boo fa paree la ngay def wiññeekul nga ñëw ci dëkk bi nga dëkk fa nga juddoo fa nga yaroo fa nga màggee wax dëgg yàlla yonent bi ak lu mënti xewi tamit wiññeekul nga ñëw concentré wu ci sa liggéey bu dee dangaa war a jël sa avocat nga jël avocat topp buñ la woowee tamit lan la saaga woo kenn di dangaa génn def sa cri de cœur xuloog sa xarit wax li la naqari xanaa loolu c'est pas interdit au Sénégal loolu taxul ñu tëj kenn ñi ciy jubile naan dinañ ko tëj ak dinañ ko tëj kaso kenn du ko yéene nit te yéene néeg la borooma cay fanaan te àdduna dafa gudd tànk pour nag affaire Adji Mass bi pour yéen ñi nga xam ne dalee na convé xaw ma nuñ koy waxee maanaam ku ñëw ci yow wax la nan lañ koy waxee ci français ku ñëw ci yow wax la ku ñëw ci yow dénk la ay kàddu maanaam ku ñëw ci yow dénk la ay kàddu convé dimbali leen ma ci mot bi confier yéen ñi nga xam ne Adji Mass ñëw na ci yéen confier la nit ku nekk dangay gore parce que amul sens tey ñuy teg lii Adji Mass wax na lii wax na laa Adji Mass man la njëkk a waxal te man li muy metti li ma wax ak moom dee moo koy génnee àdduna du yàgg ba ma toog fii naan wax na lii ak di ko tegal ay audio wala dara parce que xam nga lu tax nit ki dangay am bàmmeelu biir li mu ñëw confier leen ko mais yéen la ko confier ko waa TikTok bi man confier na ma mais taxul ba tey ma génn ne wax na ma lii ak lii ak lii ak lii ak lii parce que nit dangay gore nit ku romb ñëpp ñëw ba ci yow wax la même bu ñëwee ci yow wax ko mais dencal ko ay waxam wax dëgg yàlla pour man gisuma tey ñuy teg ay audio ak li mu ñëw confier wax ñu di ko tegaat ci toile bi parce que loolu mën na gën a yokk xar mi karaw Adji man la njëkk a confier su ma ne parce que dañuy juboowaat yàgg nañoo ànd di xuloo di la ku yabu rek maandu ci ñii ngeen ci jële nii ñii jël ci xol ñii jël ci xëtër ñii jël ci lu nekk barki Seydina Muhammad gàcca parce que suba bu ngeen gisee maman Vulgaire def grand boubam taxaw buntu camp pénal bu mu leen bett bu ngeen ko gisee suba mu ànd ak maam bu maam bërëngoo mu bërëngu bu mu leen bett kon problème la rek bu ñëw ci toile bi comprendre nga kon nag apaiser leen xol yi te ngeen fàtte coow li ñii nga xam ne dañuy ñëwaat di jëlaat vidéo yi maman Vulgaire di jooyee di ko tegaat di gën a yokk xar mi karaw ngeen arrêté des fois nga gis ku jël bi maman di yuuxu naan bu ma amoon lu ma jaay nga gis ku ko teg naan nii bopp bi di yëngal parce que ay nitu safara ngeen bëggoo leen coow li fay ngeen di calaan ji ku nekk coow li jeex na fay na maman mu ngi ci liggéeyam maam Njaay mu nga Chine mu ngi ci ay yëfam ngeen ne coow li du ngeen ko fay ku nekk di jëlaat di calaan ji di dekkilaat parce que TikTok bi booy xool ñu annuyé ñoo fi nekk ñi am feebar ñi seen jëkkër yi dem fase leen bàyyi leen fasewaale leen ak seen doom yi ñi nga xam ne tubaarikàlla ci ay problème ñi am ay crédit léegi maanaam dañ koy wéttalikoo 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 dañ ko comme bëgguñu toile bi calme
bëgguñu toile bi calme toile bi nekk sa jàkki si naa ñu ko Youss maa ngi lay nuyu sama grand frère boobu Lalal maa ngi lay nuyu ma di leen wax ne leen bu leen incarné loo xam ne nekkul woon ci yéen te nee naa nag bayra yii jaaykat yi di jël ak influenceurs yi arrêté leen bayra yi dafa ànd ak xabtal de bëgg ngeen ay affaire ñaanlu sax d'accord nañ mais booy ñaanlu nga ñaanlu ci sa njaboot ci sa wér-gi-yaram ñaanlu ci sa yëf mais dafa am bayra yoo xam ne dafa am genre gàllaaj yoo xam ne boo ko yoree c'est très grave te léegi xale yi gàllaaj yooyu lañ jël dañuy dem ay kiñaabu dañuy paas dem ba Koungheul jëlaat sareet wàcc ñii dañuy wàcc Waawunde jël sareet ñii dem Bakel ñii dem fu nekk gis nga des fois di leen fàttaliku yàlla tuuti am na gàllaaj yoo xam ne dafa foor de boo ko jëlee dangay mel ni ku ñu xabtal boo duggut kaso di nga jékki saay sax mbëkk ndayu benn miir sax yam fa wala nga def choc wala nga def fa dara l'heure est très grave te fétiche yi ngeen jël léegi arrêté leen ko ñun ay jullit lañ dëkk bi ñu nekk dëkku maam Limaamu Laay la ñu nekk dëkku maam Alaaji Maalik dëkku ba Kunta Njaasaan yaa ngi dégg dëkku maam Fawadi Wele dëkku maam Jaara Buso la ñu nekk tapote leen live bi xuntu maam Limaamu Laay baa nga nee sell xuntu baa nga nee ca lieu de prière yéen a ngi am xuntu maam Limaamu Laay bee nga am sa soxla dem ci xuntu bee mu seddu guy nga sëgg fa ñaan li ngay ñaan barki sëñ Fàllu Mbàkke billaahi suñu borom may la ko mais gàllaaju ñuul yi ngeen topp sëriñ si topp fétiche yi mel ni ku man daal ce que je t'ai vu là ku yabu ragal dangay tooñ sax nit yow xanaa xamoo problème bi nii am entre man ak ñoom maam Njaay maman vulgaire coow li nii am na ku génn am na ci koo xam ne nee na moom moo ci dugal loxoom parce que nee na man dama koo tooñoon ñun ñëpp dañ koo tooñoon nee na moom dugg na ci nee na moom dugg na ci àll bi toj suñu nee na moom dugg na ci àll bi toj nee na moom dugg na ci àll bi toj suñu nee na moom dugg na ci àll bi toj suñu nee na moom dugg na ci àll bi toj suñu parce que di ngeen gis maam lii mama mu dem léegi dem seeti miis man maa la wax lii wala mu dem seeti aji maas gis naa nag ay nit ñu wax naan buñ la gisee ak lii ak lii ak lii dinañ la bàyyi te da ngeen di jël nit ñi da leen conditionné mel ni kuy fay location nit ñi di bëgg a jël nit ñi di leen conditionné mel ni yéen a yor dundu nit ki est-ce que yéen a ngi dégg sénégalais rek mooy ñëw di la tegal condition te joxu la nga lekk joxu la nga naan fayalu la sa location di la tegal ay condition loolu sénégalais rek moom moo koy def sénégalais rek moom moo koy def moo lay fekk nga toog joxu la nga lekk joxu la nga naan joxu la dara mu di la tegal ay conditions naan la fii nga war a xool nii nga war a def nii nga man nag ça ne marche pas avec moi man kenn du ma tegal condition man kenn duma tegal condition waa kay waaw man damaa xam ne rek tey jii ngeen ñëw nii comme ça ci TikTok bi nii toog fleur à jamais sama waa ji merci beaucoup kontaan naa
non da ngeen a war a calmer wu ngeen war a calmer wu te ngeen Mame Ndiaye acharnement bi ngeen def ci moom ngeen arrêté ko ngeen yokk ko doole may ko courage mu am courage mën a ñëw liggéey continuer liggéeyam bi parce que dafa dem jënd ay bagages te tam jigéen la dafa yor ay doom xanaa nag ni ngeen di jàpp nit ñi fitnaal leen ba ñu dem tukki te lii day tax sax yow dootoo am sax envie vivre Sénégal parce que Sénégal danga fay nekk di liggéey di nekk ci sa bopp ñu jàpp la xoñoñal la ba nga jaay li nga am lépp daal di gàddaayu dem te pourtant dëkk bu ndaw la di 18 millions habitants moo tax président bu ñëw ngeen giid nat ko parce que jikko yi moom moo defaruwul jikko yi moo defaruwul sénégalais bëggut a gis moroomam di avancer sénégalais tey jii bu la gisee nga nekk ci sa jàmm leboo ko ñaanoo ko di liggéey sa liggéey dalay def noonu sénégalais ngay gis ku yorul 50 000 francs ci compte webam naan damaa bëri naan noonu duma la may importance noonu dama lay privé sénégalais rek ngay gis koo xam ne amul xartum bu mu sol di may boppam ay noonu bu xëyee def ay statut visé naan damaa yërëm sama noonu loolu sénégalais rek nga koy gis ku yorul 50 000 francs ci webam naan dafa am ay noonu naanal ndox kaay nga may sa noon yu ndox tey sama noon du nelaw guddik tey sama noon dina nelaw te 50 000 francs yoroo ko ci sa Wave xanaa kay yow